yéen mbokki taalibe yi yéen ñi ñu seetaan sur DST TV daw leen gaaw ngeen bës foofu ñu bind s'abonner soo leen noppee ngeen bës cloche de notification boobu ngir ngeen mën jot bépp xibaar bu bàyyeekoo ci bile chaîne DST TV daal mooy suñu chaîne jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba. bokki taalibe yi nan sant yàlla bu baax. kon alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf sëriñ alhamdulilah rabbil alamin ñu boo rek sëriñ bi jërëjëf sëriñ bi muy seen lépp day dal nag soxla mu dara lu moom teg nag ni ma ko mën a tënkee rek ci gàttal ñun ñëpp ñu dégg ko noonu xamee naa ci ne bis penc ba nitu sëriñ Tuubaa dafa ñee kenn bu ñu am benn complexe ci kennal sëriñ Tuubaa kenn la du ñaar boole wuñu ko yàlla kenn yàlla la yonent bi sallallahu alayhi wasallam du yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëriñ Tuubaa di sëriñ Tuubaa sëriñ Tuubaa kenn la de wax naa ko te du yàq dara. nee wax naa ko te du yàq dara. waaye fa ko boroom jaarale ba ci moom. nee fa ko boroom jaarale ba ci moom. jaarale wu fa kenn. nee jaarale wu fa kenn. nee loolu tax muy kenn. nee loolu rek la demee. sëñ bi daa bëgg rek mu doon ay nitam te ay nitam ñooy nit yàlla loolu rek la sëñ bëgg. kon sant leen bu baax te gën a góorgóorlu bu baax bu leen bëgg dara lu baax bu leen nekk ci dara lu baax bu leen def dara lu baax. la ca samaal bi jëruñu di ko tudd nan nekk foofu ngir sëriñ bi suñ lépp ñu liggéeyal ko sëriñ bi nan doon nit yi sëriñ Tuubaa ñu dugg yàlla am na solo lool waaye nan doon nit yi sëriñ Tuubaa nanu ko suñu borom defal moom miy def di dindi moom lépp nanu may Sëriñ Tuubaa tey jii yàlla la gën jëm. la ilaha nanu sax si bëgg Sëriñ Tuubaa ak gërëm ko ak jéem a nekk ci nekkal ko ci li mu bëgg loolu mu ne su ko dañ koy jéem. dañ ko jéem suñu ngeen kàttan ku jéem rek wàcc rawatina koo xam ne boo jëmee ci yàlla day gàttandu kon nañ góorgóorlu bu baax lu nu sellal suñu bopp doyul sellal lan ko Sëriñ Tuubaa yaa bëgg Sëriñ Tuubaa yaa bëgg Sëriñ Tuubaa doy nañ lool te tax rib waaye nañ bëgg Sëriñ Tuubaa rek sax mën na la defar na mu gën loolu suñu diggante moom rek la waaye moom suñu diggante moom ak diggante moom noonu loolu waxuñu ko xel dal na ca bu baax am nañ ca yaqin waaye nag sart gi ak nekkul ci li mu bëgg kooku daf noo war ne moom noppi na faggu na lu ma sa faggu te bara joowu na ci boromam ala kulli xaalin kenn yëpp mënu ca pàggu te kon loolu wàllu boppam la kooku jërul xalaat waaye nag dañu ko war a sant te nekkul ci li mu bëgg suñu kem kàttan dañu ko war a sant gërëm ko te nekkul ci li mu bëgg suñu kem kàttan bu ñu ko defee bu ñu ko jéemee daan ko gën a jege ban ko daa saa jege dana fekk mu suñu sell ba mën koo jege nan jéem loolu rek te sax ca dàkk seexuñu feexuñu ñun taalibe Sëñ Tuubaa rek lañu bëgg doon
te duñ ci wóolu suñu bopp lu ñu am ñetti fan bàmmeel waaw ku ñuy ñaanal nekk nañu ñaanal ñu doon taalibi Cheikhul Khadim loolu rek la ñu soxla te yaakaaruñ ko fenn lu dul ci xasida borom Touba yi nag. ay waaye ñoom dañu dama leen xaaral daa leen ko wax bi yàgg naa leen ko wax dañu am taw rek lañ ko may xaas la ñu am ñoom ñu ngi la sëñ bi si waxoon rek sëñ bi am na fu ne foo ko toll mu toll la ah lii rek la du leneen loolu nag dëgg la ajul wax nag ci lam yi sax ñun ñëpp war nañ ko xam waaye nag sëriñ Bassirou moo ko waxoon guddi ba ànd ko jël daal di taxaw ne waaye sëriñ bi mu am na fu ne foo ko toll rek mu toll la fa foofu la jeexewaat mooy lii rek loolu kay xanaa alhamdulilah rabbil alamin suñu doom yëmul fenn sëriñ bi ci boppam sëñ bi mu yëmul fenn waaye am na lu mu gis sëriñ bi ñun ñëpp nañu xëcc yóbbu na ba fa ñooñee ànd na moom di liggéey loolu rek laay ñaan dama ci doon dara loolu ndax ñun ñëpp loolu lañ bëgg te xamuñu fu ñu koy amee lottu nañ ci am jëfe gi kon ñaan rek la ñu mën a def ñaan ko ci am jëf jeexal waaw alhamdulilah noonu koy ñaan nanu xëcc ba yóbbu na ñooñee jëkkoon ànd ak moom nu tàbbu ca ñoom ànd ak ñoom jëm fu ñu jëm mu jëme nu fu fam lañ jëmee loolu rek lañ bokki taalibe yi nan sant yàlla bu baax